xolal ma gaagne bi dama koy toj damay commencé wat roué gaay rew ñu sax ku jur li mën lan bay xolal sa zaay jël mo galé wa mais gaane ay mo fon da ngay gaay ay amon ko jur li ay te bol fa lu nga lan sa affaire jël mo gala lama bay sa xolal da bay da ngay gis sama yaramu neena damay affaire sa jur li bu mako defat wa yow ku jur li ay bay lolou ko jur li wa yow nice am problem xexuma xexaluma damay fer play damay fo mu ngi non gaay ha pour ñu koy jé application bu bes bu tuddu melbet waaw ngeen inscrire sama code promo mom sori tout majuscule na moy ni ma bind tout majuscule nga def dépôt mom may le bonus 500,000 francs waaw melbet len may len ay fogg bi ay bonus xoxor day taw rek am aré sonné si ça va bal ma dé ça va bien may djéggul dé sank bi graw rawul grawul comprendre na la comprendre na la xamna ni fi sa mbegé toll la sama si yaangi def lu xew ci aduna fi rangé xalé goor nga xamna lu yalla sak ñoo ci gëna doomé ram wala ko nga nekk wa daf la amal jëriñ nonu bamu toll la ci fi man sank li won def lolu man daf ma jaxal sax mën ta amul lu bénn jëriñ ma fappelé mais sama xol bi xol ko bëgg légui ben jigen bëggatul go parce que goor ñepp mëna duul ci aduna ben jigen bëggatul go da tagal sa bop demal nga liggéey nga am xaliss nga def sa bop bu le ben go jëlata ngay fi di jalousie wala ngay def quoi que ce soit parce que jëru ñuko ñom ñepp mëna duul duul kessé lañu mëna ay duul képp lañu nekk ci réew mi nekkuñ fi dara lu duul mëna duul loolu de boko waxé sama xel amna lu may jox de kaw demb bi fi waaw kay ya ngi gis kaw dembe numu demé man motax ma gis na nga daf ko watalon ne carrément duma la meuta takal wuju te anamu tay leena motax aduna bu la ben go jarata nga def quoi que ce soit te ya ngi ne carrément amul la ben ndjel leg ngay sonu ci mom du kulo imagine ta yow son na nga mar son na buma la jarati ben xex ci aduna parce que jaruñu ko dul ka dañu duulo ba xamuy fuñu tek ci sen tourni xale goor bo se bu xex son na shotam te duma dekk bi di duul rek ñom ñepp yam soxna ci en tout cas man conseil ma jom may nga def téréstation sa xalé goor dañu lëndëm foor nañu lëndëm nañu def téréstation d'accord merci beaucoup ma chérie merci beaucoup soxna ci ce numéro s'il te plaît way yow mi sa conseil dafa am jëriñ dëgg la sa parce que aduna mo ta déni jox ma sa numéro parce que aduna mo ta déni ak Serigne Sallo yow mom sama conseil la lay def d'accord merci beaucoup aw Sallo wa d'accord merci beaucoup wax na deug de man téma changé dem xoli xaliss xoli sama intérêt bop top sama xol bi rek tay munu ma xabaay grand kër mayna lay laaj ci fi nekk ko tebbi gran ya lay waxal de gran de ko maana was nopi nekhul ya ngi may gis ma lay gis tam de ko maana deg na la ma falewul ala mo ta falewu man ma joge fi nak bi tank bi ñu la nga ma kare ma falewu man ayo ñu musu gete gisente man ayo ñu nga xamante rek nga ma tok do ni assalamu alaykum may jegalu may jegalu da ma wa yakamte rek may bo yakamte da ngay lu may jegalu sa va no rek amna ay fulu go xamante bu ma nit rombe ni wala ma fek mu tok ni ma duma ko fay deug la may jegalu grand yo bari amul problème nga ni koy lacc tata mayna keur kan tata mayna nu mel wa mom te def tay noir bi ni jol ak ci kaw ta maymuna wa ok xala be koñ bi ni est ce que dama ko wonde s'il vous plaît mo gëna gaaw dimbali ma naaj bi dafa tang sang ba legi ma ngi laaj ko jige yaw man ma jige yef tok na ya fay sonal de mais am problème am ya bo mo lolou tamay mu no xamna ko mer bi di jaay dama laaj fi xol leen ma gaay bi dama koy toj damay commencé wat roué gaay rew ñu sax ku jur li ku jur li ko sey fi ñag ko le mala mën lan bay xolal sa zaay jël mo galé
Nice! Un problème! Je suis très heureux, je suis très heureux, je suis très heureux.